asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare mboolem kuy toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walf Sénégal jaajëf Ousmane Sonko sénégalais yépp jaajëfal nañ la wala lu ci ëpp ci sénégalais yi jaajëfal nañ la xam nañ ne tamit yow yaay roi voilà challenge la boo xam ne nii yaay roi gars yi ñoo ko wax sénégalais yow yaay roi li tax ñu wax ko mooy ay firnde la ay feela daa am foo jaar daa am loo wane complexe bi nekkoon ci Sénégal loolu deñ na jeex na te loolu yaa ko liggéey xam naa ne li may wax nii nag experts yi wala borom xalaat yi wala borom xeltu yi xam nañ li may wax bu baax a baax a baax réew mi dafa am fu mu tolloon foo xam ne nii koo wax mu ne la c'est-à-dire yëkkati mbagg réyli costume karawaatu te fekk daray xam-xam nekkul ci moom nga gis ñoo xam ne ay donga daara lañ di leeral di indi di wax nit ñi di leen bàyyi xel kon loolu mooy Ousmane tey yooyu yëpp yàgg fi indi complexe dañ na jeex na tàkk voilà beneen bi ci des tamit moo di fal nga ay député fal nga ay maire fal nga tamit président kon léegi yow kan moo mën a tolloog yow ci bu dee wàllu politique kenn mënu la ci kenn mënu cee tolloog yow yaa leen ci man ñoom ñëpp sut leen ci la leen la ca des nag lu biir li nag xëy na yow rek yaa ko xam ndax yàlla moom dana jege jaamam ba nga xam ne ni daanaka mën naa ne su waxee mu dégg mooy bëtam mooy léppam voilà fañ koy séenoo nag léegi nekkutu fa suñ borom dafa xarañ te fu ne la ne voilà ni mu àndeek mbindeef yi ku xamul nu mu àndeek mbindeef yi mënoo xam suñ borom kon daal Ousmane jaajëfal nañ la bu baax a baax li fi des nag mooy félicité képp moo fi des ndax yaakaar naa leen naan lii yépp ay fee la maanaam lu ñu gis la lu nit ñi teg seen bët la yaakaar naa ni kon li fi des mooy félicité bala muy gën di ñaaw parce que sénégalais yi du futuñ ñu ngi ci 21e siècle bu fekkee da ngeen amul xam-xam xamu leen adduna bi ni muy doxee bëgg di réere nit ñi ak di dox ci kaw nit ñi loolu jeex na tàkk ci adduna bi kon li des mooy félicité léegi nag état la yéen lañ jox xam ngeen li leen di xaar xam ngeen ñi fi nekkoon tamit dafa am loo xam ne sénégalais yi ñoo ko moomoon am na loo xam ne nii yëfi sénégalais yi la sénégalais ko moom nañ ko delloo sénégalais yi voilà bu desee nag ci nit ki nga xam ne ni moom lan la xam lan la man lan mooy ay procès da daan toog muy dox wala dafa bëggoon lu yomb wala dafa occupé woon ay poste yoo xam ne ni mérité wu ko di fayeeku loolu nag état la boo xam ne yéen a ciy dox di ko wax te loolu moom Sénégal yi yàkkamti nan ngeen taxaw ci loolu parce que Sénégal yaakaar naa ne fi mu toll nii dafa jot sëkk ñu mel ni comme yeneen yi réew yi voilà kon yaakaar naa ne képp koo xam ne yaa ngi ak sa xam-xam yaa ngi ak say procès voilà li nga yor yaa ko moom amut problème Sénégal tàllal na la loxo waaye daal toog muy dox ak walla nekk ci ay njóoj njaaj yooyu moom wax dëgg yàlla soxlaatuñ ko fi parce que loolu day delloo ginnaaw am réew te tey ji moo téye Sénégal ba jommi yàlla tey ji gars yi dañuy wax naan Sénégal lan moo ko téye lan moo tax réew yi ni rawoon raw na li ko téye mooy ñàkk jub rek voilà jël benn poste maanaam jël ay poste yu bari jox ko benn nit moo équipe fépp loolu day tardeel am réew te loolu dafa war a jeex voilà kon yaakaar naa daal Ousmane Sonko gars yi félicité nañ la bu baax a baax gars yi nag nee nañ yaay roi doo moroomu gars yi ci politique xoole fi ñu la jaaralee yépp xoole fi ñu jaaralee sa gars yi mais gis nga yàlla lim def tey moo tax yàlla dénk ko sa bopp rek a mat a dénk maanaam yàlla boo ko dénkee sa bopp incha allahu rabbi dina la teg ay nattu de mais nattu yooyu bu jàllee ay neexa ci topp te loolu lañ gis tey voilà ndax ba ngay dénkaane ni ginnaaw yàlla bàyyee naa la ak sama bopp ginnaaw yàlla laa wóolu yàlla laa yaakaar loolu bu nga koy wax comme tey ci yow lépp a ngi ci internet bi voilà archive la yépp a ngi ci biir internet bi lépp loo fi doon révélé rek mi ngi ci biir kon nag jomaay voilà gaa yaa ngi lay xaar xam na ni amoo caaxaan te xam nañ fi nga jaar gis nañ déclaré bi nga déclaré moo tax gaa yi gën laa wóolooti ndax déclaré moom c'est la première fois ab candidat def ko fii Sénégal déclaré wane li nga am lépp loolu keneen ku ko gis wala keneen koo fi def na ma wax voilà kon yaakaar naa ne daal Sénégal a ngi noonu li leen di xaar bari na
ñi nga xam ne ni dañoo jëloon luñ moomul nañ ko fi delloo amul masla amul naan lé xam nga nit ñi buñ maanaam dafa am loo xam ne ni sénégalais yi ñoo ko moom voilà li sénégalais yi moom nañ ko delloo réew mi voilà li sénégalais yi moomul voilà ñoom ñoo ko moom nañ ko jël ñoom li nga xam ne ñoom ñoo ko moom liggéey ko noonu nañ ko jël mais li nga xam ne moom dañ koo sàcc te sénégalais yi moom kan nañ ko delloo ci biir Sénégal loolooy dëgg te bañ ci am masla bañ ci am dara te loolu niñ ciy delloo Sénégal mën nañ koo delloo ci biir dund gi mu fattu dund gi voilà ay milliards buñ toppee milliards wala ay kër yoon tabax wala lu mu mën a doon loolu buñ ko jëlee dugalaat ko ci biir dund gi dina wàññi dund gi voilà après ñu toppantale ko nag topp yeneen yéeg yi ci aju yëpp ah kay pourquoi pas bu ko defee rek jorutul ñi ci fal kenn ndax du xam-xam bi du compétent bi du image bi du dara voilà amuñu xam-xam amuñu image bu rafet amuñu dara ndax gis nañ fi liñ fi nekkee woon ak liñ fi doon wax lépp tey jii gis nga ko yàllaa ngi nii wane na firnde yëpp kon wane na ñii du ñu ay boroomi xam-xam waaw war bari na ci ñoo xam ne boog du ñu ay boroomi xam-xam ndax du ñëpp am na ci ñoo xam moom wax dëgg yàlla vraiment daawoo leen a dégg ci dara mais daal fexe nañ daal ba ñoom li ñu waroon def nañ ko ba buñ leen doon audit dañuy fekk seen loxo weex tàll voilà ñi fi nekkoon doon wax ju bari xam nañ leen ñooñu moom duñ dara ci Sénégal ñoo nag ñoo mayam dong dañuy nekk ci réseau yi di wax rek voilà mu ngoog kon voilà beneen bi ci des tamit moo di léegi sénégalais yi xàmmee leen ñi nga xam ne ni ay sëriñi booxaaba lañ ñi nga xam dañuy naxe ay naxekat ay dealer ay arnaqueur ñoo nekk ci internet bi di woote suñ borom a ngi leen di weer nag di leen weer guddi ak bëccëg gis ngeen leen bu baax a baax a baax a baax luñ wax mu deñ suñ borom moo leen di weer te loolu ay duma la loo wax mu deñ rek ay duma la da nga koo xamut suñ borom mi ngi lay jox misaal moo xam ne ëllëgee ngi lay xaar xam nga jël ay téere alxuraan di ci waat te yow li ngay waat da lay leen yow boo tëddee doo gént ngay wax loo xam ne ni jël téereb alxuraan mooy yow bu la leereek bu la leerut boo ko xamee boo xamul booy dee ñu lay lakk da nga dem àjjana wala doo fa dem mais suñ borom moom dina lakk moom ndax alxuraanu yàlla jii nga jël di ko fayee naan diwee gañe ak diw du gañe loolu xamal ni yow boo deewee suñu borom dina la lakk jahanama moom da nga fa jaar xaw ma nag da nga fa jógee dem àjjana xaw ma waaye loolu moom na leer sa bopp alxuraan kenn du ko fay te da ngeen di fawee alxuraan voilà ñeneen ñi ci des ñëpp du baatin du dara xamuñu dara léegi nag yéen ci seen jëm bopp yéen am seen matukaay bu baax a baax a baax man pourquoi pas sax état bii di ñëw ëllëg pourquoi pas mu mën a woo ñi nga xam dañuy dox ci wàllu njibar tëj leen ci saal képp ku man voilà bu la neexee nga continuer boo mënul futtil leen ko ba mu set ngeen dem daggale ji ko ay tool mu dem bay bu bayul ñu tëj ko ci kaso bi voilà amul masla parce que dafa am yoo xam ne nii ñu ngi bëgg a rey nit ñi di nekk ci internet bi di yaa ngi dégg di toroxal seen bopp di jàpp ay jàmb di leen nax nekk ay arnaqueur bëgg nit ñi di leen jublu loolu du mbir mi nañu dem ñu liggéey ay xale yu ndaw lañ demuñu fenn seen bolog yee rëy rek waaye ay gone lañ nañ dem liggéey nañ leen xottali ay tool ñu liggéey nañ leen dugal ci ay saal kenn ko ci nekk la nga man na doon ay preuve nit ñi gis ko ci saal bi boo ko mënul ñu voilà sànni la ca àll ba